mais toi là mon ami tu as un secret de secret maanaam am na loo may nëbb à chaque fois que je te vois tu souris da ngay sawar da ngay nekk c'est quoi ton secret s'il te plaît waaye arrête waaye c'est tout simplement les cafés Denmark surtout café bi non du ma koy wàcc lu bëri tu sais pourquoi café bi li muy def dafa bëri lool café le plus quand j'ai mal à la tête doo gis parfois ñaar laay jël def ko dose rek dox sama ndox si dama koy seetlu parce que dafay faj boobu buy metti en même temps voilà su ma yeewoo le matin dara jotuma nag damay naan benn rek journée bi damay nekk damay sawar damay firi kon moom café gi li muy def bëri na si li muy def bëri na day augmenter énergie day wàññi stress day yokk concentration surtout élèves yi nekk classe d'examen yow miy nekk sa bureau di liggéey ñiy def vente en ligne fu ñu la fekk yaa ngi ci téléphone sa liggéey dafa saturé dañ lay solliciter de trop voilà café bi waroo di koy ñàkk voilà da ngay tàngal sa ndox rek def sa benn sachet amul suukar amul dara nga yëngal naan fi nga ko naanee nga sentir